احفظ متاعي وأهلي والولد وديعة عندك في صاد الصمد احفظ متاعي وأهلي والولد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw jëf ju am solo la ñu wax ne dañoo am ay bis boo xam ne ay mbokk taalibe dañoo jóg ne dañ ci nafaraat ndonol sëriñ bi li nga xam ne moom la fi baax te muy njëriñ lu yaatu loo xam ne jëlale naa murid yi jëlale naa jullit ñi waaye jëlale naa sax doomu aadama yi mi def yëpp rek ñoo ko bokk. loolu nag sëriñ bi ci boppam moo ko waxaloon boppam ne moom njëriñ la loo xam ne njëriñ lu amul dara lor la. wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'an bila darari. ne woon suñ borom njëriñ nga ma te it njëriñ nga ci man mboolem ñi nga xam ne jamono dañoo ak sama mbir. nafaatani fanfan bi yàlla iyaala nafaatani fanfan bi yàlla ixwaana yooyu li ci sëriñ bi wax bari na lool. wal yawma billaahu yu'in man shaahu wa fi ghadin tey ak ëllëg ko suñu borom bëggatee dimbale dina ko jaar ci man la ko jaaree. loolu di wane ne kon loolu xéwal gu fi suñu borom indi woon la rek moom Cheikh Khadim radiyallaahu anhu. ñim jamonoon talit kilifa yëpp xamoon nañu noonu. Cheikh Sidiya doonoon kilifa gu mag ci tarixal xaadiriya nga wax ne moom wala sëriñ bi la woon seeraloon na ko lu mel noonu ne sëriñ bi daal xéewal gu suñu borom baaxee mi dekk rek la. Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha ne mbindeef yi ñëpp ci dugg ne suñu borom moo leen ko baaxee rek. loolu nag kon bu ñu toogee ba jamono ji ñu war koo tasaare ngir ñëpp jot ci ñu ko def nañ lu am solo ndax patrimoine moom day doon loo xam ne ñëpp a ko bokk. gën a jege gën a yeey la ñuy wax waaye ñëpp ko bokk. te it sëriñ bi li mu fi indi dafa am li ñuy wax alamiya maanaam ak universalité mooy lu ñëpp bokk luy dem jamono jëpp day am ci espace am ci temps. maanaam sëñ bi li mu doon woote ci Mbàkke Baari Mbàkke Kajoor Njaareem loolu ba tey jii boo ko yóbboo New York mu arrangé leen boo ko yóbboo Shanghai mu baax ci ñoom boo ko yóbboo Paris ñu mën koo jëriñoo. loolu mooy ci wàllu espace. ci wàllu jamono muy wàllu temps li sëñ bi doon woote ca jamono yi 1880 nangam yi di ko wax ci jamono yi 1900 yi ba tey jii ci 2023 2024 2025 doomu aadama yi soxla nañ ko ba léegi. soxla nañ ko ci wàllu jàmm jàngale noonu na ci waa këram ne leen ku ngeen gis muy wax laa ilaaha illa na ngeen ko jàppee ni seen mbokk la. falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illa allah. te jafe-jafe yi ëpp yu ñuy dund ci biir lislaam fi mu ne mi nga amee rek ci ñàkk bokk ay jubluwaay ci biir diine ji. kon sëñ bi joxoon na leen cosaan li ne leen képp kuy seere laa ilaaha illa allah rek yéen jàppee leen ko mbokk mu dellu ci leen sansalam jànge woon. waaye bu génnee biir cadre jullit ñooñu ñëw ci bi gën a xat muy ñu bokk ci tarixa it xamle woon na waa këram ne leen lii ma ne na ngeen ci sax waaye ku ngeen gis mu ne ci yoon yi ñu xam ci yoonu suuf yàggee it na ngeen xam ne ci lu wér la ne moo xam tarixa tijaaniya moo xam xaadiriya ak yu ni mel. ne ñoom ñëpp seeni kilifa ci lu baax lañu nekkoon mu fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yahida ba bay de jeex. loolu kon jàngal na ci ñëpp ne ñi bokk tarixa yi ñi nekk ci tarixa yi buñ ko bokkutit dañoo nekk ci wenn yoon rek waaye ñoo bokk fuñ jëm ku ci wàccut ndigal dana la àggale ci barab ba nga jëm te mooy àgg ci suñu borom yóbbaale fa ngërëm yóbbaale fa njëggal yóbbaale fa tawféex. noonu mu ko jàngalee ci benn jullit ñi it noonu la ko jàngalee ci jàmm. sëriñ bi bu ñuy wax ki gën a jëmmal jàmm ci kaw suuf moo Cheikh Khadim radiyallaahu anhu ginnaaw yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam koo xam ne ñi ko tooñoon def nañ ko lu ne bi mu ñëwee li mu wax mooy afawtu anil a'daa'i ma'a safwi kalkali jéggal naa samay noonu waaye ak def ko nag ak xol bu sedd guy maanaam ak loo xam ne moo tànn jéggale. gis ngeen bañ na ko ba bi mu ñëwee sax bis bi mu tànn di ko fàttaliku mooy ba mu génnoon waaye dana di ci sant yàlla te mënoon na cee fàttalikoo ci geneen anam waaye dafa wax di ci sant yàlla. kon loolu nag gis nga sax bi mu wax ñi ko génne woon ne leen tooñ ngeen jaamu bi yàlla bi génne ko teg ko li ngeen ko teg waaye nag jéggal na leen ngir jëm suñu borom li wajhi man na anhu afa ankum afa. kon fii jamono toll it soxla nañ sëriñ bi loolu soxla nañ ko ci benn jullit ñi ñun ñëpp ñu xam ne ci biir lislaam bi nekk ay mbokk lañ. soxla nañ ko ci ñi Sénégal tariixa yi bokkut ay tariixa ñu xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci wenn yoon wi ngërëmul yàlla la ñuy sàkk ñoo bokk ci luñ ne waaye soxla nañ ko it ci mën a jéggale doo tooñ waaye di jéggale ay tooñ loolu sëriñ bi jàngale woon ci lu am solo ne buñ la tooñee nga muñ na ngeen war ngeen ko mën a jàngee ci man daan ne ndax suñ borom buñ la tooñee nga muñ dalay fay muñ nga fayul la tooñ nga. moo tax gis ngeen Cheikh Khadim li mu daj lépp waaye li mu mujjee wax rek mooy ne lam doon sàkk suñ borom jox na ko lu kawe njortam sax ci lim doon wut lépp. kon nag fii jamono toll
buñ jàppee ay bis ne dañ ciy fàttaliku di ci gën a leeral njàngaleem sëriñ bi ak patrimoine am day gën a dëgëral li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ci fan yi ne gis na ne fi mu gis ne jamono toll na fi daal lim gis ne rek mën naa saafara jafe-jafe yi ñu dund moo ñu dellu ci njàngaleem sëriñ bi te njàngaleem sëriñ bi nag mooy lislaam ju wér ji nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon kon loolu am solo loo xam ne ñoo ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo ko taxawal tey ñaan ñu àgg ci ak jàmm te mu doon loo xam ne rek la cay juddoo Sénégal dina ko jëriñoo Afrique dina ko jëriñoo àdduna sépp dinañ ko jëriñoo lislaam gépp dinañ ko jëriñoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ihfaz mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad ihfaz mataaya wa ahli wal walad